Assane Gueye. ab ngiro di blocage ci assemblée nationale mënut a ñàkk observateur xëy waxee ni ndax dafa jàpp ne xeetu wàññi nag xayma wi nu séddale membre yu bureau assemblée boobee moo nar a ñëw la jël mbir ya ci Vox Populi professeur Ibou Sané moom déséquilibre la gis jëmee ci waa Yewwi Wàllu ndax mu ne président assemblée bu fekkee ñoom Yewwi Wàllu taxawal nañ fa juróomi groupe parlementaire yi ñenn ñi ne moom la ñu fa nas dinañ ko jël otage boobee président assemblée ndax su dee président bu néewle ay ñooñ ca bureau ba naka noonu ci conférence des présidents président kan ngay doon su boobaa ndax boobu toogaay di nga ci ne à l'aise jigéen ñi ñoom takkaat sëriñ amal cong gi ci biir assemblée boobee ndax enquête nee na donte juróom-ñaar fukk ak ñetti toogu lañu fa am seeni gët fa mu tegu yépp mooy ca toogu président assemblée jigéen jël ka président réseau Siggil Jigéen ñi jiitu ca xeex ba ak yootu gi moom soxna Safiatou Diop ne mësuñoo ni jegee nag mbir mi di ndam li ñoom jigéen ñi seen càmmiñ président Macky Sall Direct News jàpp ne ku may wul faaw mu taxawal moom gouvernement bu mu ubbi li buntam opposition bi ndax résultat yi tukkee ci wote yi député yi nu fi doon amal mayetu ko mu def la ko neex ci wàllu politique yéenekaay bi gis ne les war a jàngee tukkee ci yooyu mbañ gàcce mooy askanu bëgg gouvernement benn ci réew mi yépp wala boog bu nu yaatal ca sax ñu ne bu tàllalee loxo opposition bi rawat na waa intercoalition bi bu nu ko lànkale it moom président du ko ca teree rafet suuf sa xëyee la mu jàppee plan bu waa PDS ndax ci njëlbeen sax ñu ne parti démocratique sénégalais xërul woon lool ci lëngoog waaye Yewwi Askan Wi ndax Karim Wade dama ci doon naatable ginnaaw bi mu gisulee turam ci liste yi ci Ousmane Sonko nekkoon ca moom buggula dooleel beneen candidat ak présidentiel yi nu dëgmal yéenekaay bi ñëw nag ci ndiglay Karim Wade jëm ci waa wàllu ngir taxawalu seen groupe parlementaire yéenekaay bi di tribune xëyee la mu tuddee fu xalem suufu homme d'affaires yenn ci Sénégal ak nguur gi ak benn pàcc suuf bu université Cheikh Anta Diop bu ñu ne dañu ko daal di jaay mooy fa fareek école supérieure économie appliquée Bougane Gueye Dany ci yéenekaay bi ne nañu taxaw nag takku sawe li des ci suufas université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru wàllu sawe waaye bi yoon bakkan Malick Cissé ñu gën ko xam ci moor di borom këru soxna Doura Diallo mi faatu ci jamono ñu doon mucc ci diwaanu Kédougou ci libération mu nga ci naan kër docteur ñoo faat doom ja ndax bu muy ñëw ñëwaale na bakkan audit di gëstoog jàngati ministère de la santé yi ñu amal nag moom la mu ko jàppe mooy taxañu kàcc rek ndax mu ne benn wàll kese la ñu déglu mu ne juum te am na yàq nañu àddinaam teg ci menacé ak manipuler ñoom waa kër docteur naan dañuy grève ñu des ak libération mu gis ne yokkute njëg yi nag yéeme na raklu na jamono yi Sénégal boo xaajee atum 2022 ñeenti xaaju ñetti weer ci ñaareelu xaaj ba njëg yi yokku na fi téeméer yoo jël juróom-ñaari yu tegal borom kër yi sëngéem dépense yi métti lool ngir biir yi def dara ci njaboot gi ñu naan déetawaay courant bi ñëw gën a yokk njaaxle mi ndax ci téeméer yoo jël juróom fukk ak juróom-ñetti borom kër yéenu déglu yépp nee nañ ñoom seen ñaari dernière facture courant yi dafay yokk lool bés bi le jour moom xëyee gox yi borom barke yi ci Ndakaaru fu ci mel ni Point E Almadies 1 2 taar wañ leen doon xoymet ak it ñaawaay gënu fay dund jamono yi ki inondation cadre de vie bu yàqu jumtukaayu ràpp ci gàttal gox la yoo xam ne tur yu rëy rek a fa des ndox yu bari yi nag tàngoor weeg tëri jaww ji di changement climatique yi président Macky Sall ci Le Soleil mel ni ku ci naan Afrique moom keccet ko ci dee ndax ba ñu tegoo ci yoonu bañ a posene jaww ji yàgg na ndax fekk kay ñoo ci gën a dee waral président Sall yi sàkku ci partenaire Afrique yi ñu baral jéego yi ngir taxawu gi lamb ji sunu lamb xëy di defal xayma waa écurie Lansar fukk ak juróom-ñaari victoire juróom-ñeenti défaite benn sans verdict yéene kaay bi ne Lansar a ngay dëgërlu di def résistance Siteu ñu ne mu nga xaar Papa Sow waaye nes fëgala super étoile ñoom ne mes ca États-Unis Tidiane Faye di brigade Take Abou Yassé fils de Max yéene kaay bi jàpp ne ñooy déception yi ba tey ak sunu lamb ñu jàng ca ne Bombardier Tapha Tine tey la seen face à face bu njëkk combat bi diggante Bombardier ak Tapha Tine fukki fan ak ñaar ci weeru février 2023 lañu koy sëgg bëre incha allah. Ndayan Lagos International